moo xam ci rajo bi lañ ñu topp, moo xam dañ ñu topp ci Zana FM, moo ñu xam dañ ñu topp ci gindiku FM par lien YouTube yooyu yëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziar. Mbokk yi tey xam ngeen ni mooy ajjuma, ndax émission bi jooju taw fiix lañ ci yàlla defal, muy tombe ak bisu ajjuma. Ajjuma nag nekk bis bi nga xam ni moom mooy sangu bis yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bis yi gën ci bis yi jant bi fenk mooy ajjuma. Ci leen bind sunu maam aadama, ci leen ko dugal aljanna, ci leen ko génne àjjana, ca àdduna du tukki lu dul ci bisu ajjuma. Bala ñuy continue, dañuy continue di nuyu mboolem auditeur ak auditrice rajo bi, ca mooy ñi déglu rajo bi ci aw góor ak ñi ko déglu ci aw jigéen, waaye auditeur ak auditrice émission bi, ca mooy mboolem ñi déglu émission bi ci aw góor ak ñi koy déglu ci aw jigéen. Waaye tey nuyo bi nag ci auditrice yooyu, ñu njëkk ci soxna Ndey Fatou Gueye. Macha allah fa lañ jaare sax di ñaanal ki nekkoon borom këram, muy sun baay ma Gueye Diagne. Ñu ngi koy ñaanal yàlla dëkkal ko àjjanay Firdawsi. Baay ma Gueye Diagne dafa nekkoon koo xamante ne bii daanaka fu ma ko rombe rek dina ni ma am lii joxal ma ko sa waajur. Macha allah bu ne ko Baay ma Gueye ñoo la war a jox, mu ni yéen yàlla rek moo tax ma bëgg leen. Di lu am solo, kon ñu ngi koy ñaanal yàlla dëkkal ko àjjanay Firdawsi mi nga xam ne arrosheur man moo ko mbaar. Kon sunu tante di soxna Ndey Fatou Gueye foofu ci Thiaraba, macha allah atelier tailleur bi yàlla na ci yàlla dugal loxom, yàlla dem ba jur ay atelier yu bare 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 macha allah. Ñu ngi lay nuyu di la ziar, di la jox sa wàccuwaay. Waaye duñ sodi foofu ca ñaanal aussi sunu Baay ma Gueye Der, moom it mu bokkoon ci ñi nga xam ni yàlla moo defoon rek mu bëggaloon boppam. Ndeysaan Baay ma Gueye Der bi may mujj a gis ci bund sama daara ja ma fekk, dafa ñëw fekk ma toog rek, mu am lu ma may rek taxawul de, daf ma koy jox rek continue jooy di dem. Néew ma lii nangam, néew ma nangam, moom laa leen ma am lii maa la ko jox rek di jooy di dem. Waaw, nga xam ne kon kii nag moom wax dëgg yàlla ku la bàyyi xel la, di woon moom it ku nangoo liggéey, di woon kuy dunde alalam, di dunde aw ñaqam laa bëgg a wax. Ndeysaan xam ni lim doon dundee mooy lu muy liggéey ci loxoom ak âge bi mu amoon. Benn bis toog naa ci conférence yor micro central bi, ni ñuy joxe di dimbali waa daara jooja, Baay ma Gueye Der xuus ñëw ba ci man, fekk ni ñaa ngi joxe ciment, ñii di joxe xaalis bu bari, mu ñëw jox ma ab téeméer ni ma lii de maa ko ci def ak a tuuti waaye ak a lew, ak a tuuti waaye ak a lew. Kon Baay ma Gueye Der moomu ñu ngi koy ñaanal yàlla dëkkal ko àjjanay Firdawsi bi nga xam ne arrosheur man moo ko mbaar. Kër gi mu jàkkaar lool muy sunu yaay Ndogoy Ndiaye, duñ ko fàtte mukk moom aussi, duñ ko fàtte mukk. Moom ndeysaan chaque fajar bu daan doxantu tasanteeg man ci diine rek lay waxtaan ak man, nuyoo bi du génn diine ak di ma laaj mbaa nga ñu dégg Oustaz Aliou Sall ne ko maa ngi koy topp de, waxtaan mi dara du ma ci raw. Waaye ndeysaan sunu yaay Ndogoy Ndiaye moomu benn bis ndeysaan ñuy dem màkk ci aj gi, ma romb ko ci wetu këram, mu ñëw comme xam ne maa ngi ci doon dem, muy ma yéen nga waaj, ma ne ko waaw. Mu jël téeméeri dërëm ni ma téeméer bii man maa ko sarexe foofu, sarexel ma ko màkk boo demee. Waaw, boo demee nga sarexel ma ko ca màkk. Yaa Ndogoy Ndiaye jëf naag man loolu. Bi mu koy def nag ak bi muy génne àddina yàggatul woon dara. Macha allah moom sunu yaay Ndogoy Ndiaye di woon soxna su yiw, yàlla na ko yàlla dëkkal àjjanay Firdawsi mi nga xam ne arrosheur man moo ko mbaar. Macha allah loolu lépp kat luñ dul fàtte benn yoon la. Kon daal ñu ngi nuyu auditeurs yi, di nuyu auditrices yi, macha allah di ñaanal sunu Baye Taala Saware, di woon magu koñ ba, ñoom ñëpp nekkoon ci koñ bi foofu, di woon ay mag yu yiw Baye Taala Saware. Sunu Baye Cheikh Diop ñoom macha allah duñ leen fàtte benn yoon. Serigne Amadou Seck, Serigne Alassane Seck, sunu Baye Dame Mbeng, macha allah ñoo ñëpp rek nekkoon foofu, déggoo woon lool, benno woon lool, jubo woon lool. Sunu Baye Taala Penda, sunu Baye Madi Mbouk,
sunu baye Aladji Ousseynou Mboup, sunu mam Ngadja Guèye, ñu ñëpp sunu baye Cheikh Mar, sunu baye Ablaye Mar xam ni ñi ngi won fofu ci wétu boulangerie bi baba ñun ay tout tank lañ won fofu lañ nekkon machallah kër yi ay garab nekk fa ñu doon liggéey bu am solo ñom ñëpp machallah duñ leen fatte ben yoon yalla na yalla dekkaleen aljanna firdaws mi nga xamne arshur man mako mbar boy xalaat da ngay xalaat ni aduna solo ci bari wul ndax ñi nga nekk na lon ci kaw suuf yeen ngeen di tassante ci mbedd yi ñu xam la nga xam leen ñu nan la dama ni nga nan ah yow aussi nga nan leen dama ni ñu nan ah tay ci ñom mu am ab lim bu takku bo xam tay ñi ci biir suuf fofu aussi ci doxantu yi sunu baye tala ya de major duñ ko fatte ci juma ju mag ji dañ fa meñante won lool da nga genné kërëm xam nga kërëm juma jé dakarlo tanku neen lay genné kër gi traverser ki wi telbi duggu ci jakk ji juroomi waxtu yépp bu fa nekké fofu la koy jullé sunu baye tala ya de major ñi ngi koy ñaanal tribe ya na seddu guyu sunu baye papa kan duñ ko fatte ben yoon borom na ngeen fatelako portable yi ci jumaay ci nawaji machallah mom la imam serigne cheikhou amadou sek joxon lacc wow ci muy fatel nit ñi ba la ñoo dugg ci julli gi nañuy fay seen portable yi bay pap bu ma saane ñoo wa tok ci buntu jumaa ji machallah bu ñewé rek bu euro kabar dess 1 minute wala 2 minutes ci ndigal imam la ko daan defé day ñew ci wetu day ñew ci sa paskaram si dañu neen fatelako portable yi bu xéer lool rek pote lañ ci tek imam ratib serigne cheikh amadou djuk kon baye pap kan duñu ko faté sunu wajur la ndaysan bi may mujjé gis dafa yobante serigne dara mohammed aliou gueye niko waxal serigne mamour na ma sétsi ndaysan bo bi won hôpital régional bima démé ben jour aljuma ñu juggé ci juma ja jaar fa sét ko ndekete kéro mo woro nek sunu gisenté bu mujju ndekete buma yéxon sax duma ko gis kon sunu baye pap kan di won mak mom magum l'islam juromi waxtu par jurom yon par bis ci jakkaji lolou dafa dal xel yaronte bi sallallahu alaihi wasallam moni man ghada ila al masjid aw raha a'adda allah lahu nuzluhu fil janna kullama ghada aw raha kep ku xey dem ci negu yalla wala gont dem ci negu yalla yalla daf lay prepare waccu way ci aljana sa so xey dem fa wala gont dem fa duñu fatte ben yon sul bay alal ja sunu baye alaja machallah di won wajuri imam alfaja ñom ñep ñi leen di fateliko ci sen taxo ak jak machallah boy xol imam alfaja mom imam la won ci juma ji yalla yalla woyefal tribe ci saral ko guyu waye wajuram di sunu baye alaja dama no ba digënde sanci bi ak juma ji ay yoon lay noppul ci yoon wi waye gis na ni sante julle kërëm machallah mbokki lool moy deg bu woor lool moy deg bu xoot parce que aduna amul solo borom bu toll ni yalla ku tedd ni yalla ku magge ni yalla subhanahu wa ta'ala pare pour diñu recevoir juroom yoon par bis wutal ñu barap cadre bu ñu recevoiré ta moy jakka yaakarna lolu kep ko am yeg sa digënde ak sa borom kep ko am worma sa digënde ak sa borom jakka ji du woté ngay tok sa kër ca xamni bu neexon yalla togaay gog nga tok du ag ndax yalla mo la jox ba di ngay xolé jox la tanki ngay doxé lepp rek mom mako créé pour sa nekkin ci aduna bi am solo nga fasiyene nak keneen ko la wo ci bepp xumbuteef keneen ko la wo ngir ñu ni kat am na ndomba tank sangam bu la wowe ñu la bis sangam na la recevoir dodo amati jam yaay ngi konté bisi di ci bisi lepp ngay sacrifier pour am ñu recevoir la mbokk yi ku melni yalla subhanahu wa ta'ala ponkal mom nga xamné du gëmëntu du néraw ki nga xamanteni bi yiw wepp ci loxom la nek ki nga xamanteni bi no mel mom la lo am mom la bo fi nekké mom la bo amé jamm mom la boko ñaké mom la mu lay xaar ci ben place bu ñu woy jakk fajar mi ngi xaar ba xam di nga ñewum deet tisbar mi ngi xaar ba xam di nga ñewum deet takusan muy xaar ba xam di nga ñewum deet timis day xaar ba xam di nga ñewum deet ge muy xaar ba xam di nga ñewum deet nga man ko zappé moy nga man ko tankam talu do fa jaar lolou kuko yalla natto na xamni lim ko jënd jaru kuko yalla natto na xamni liko lim ko jënd jaru ko de yalla sene nako ndax bis dina ñew say mbokk den la simmi la nga solon la yere yo xamanteni bi
ni yéré yépp tuddé yéré la ko tuddé waaye doo dem ci marché ba jënd ko. Gaa yi bu demee ci marché bi ay jeesner la ñuy jënd, ay basin la ñuy jënd ak yeneen ak yeneen ñoo xam yenn tisi moo gën a nekk ci seen xel yi te gën a ànd ak li ñuy woowee jamono la ñuy jënd. Waaye bis dina ñëw day sa yére yooyu nga sol dina la ko simmil, doo ko simmil sa bopp nag, dañ la koy simmil solal la yére yoo xamante ne bi perkaan lañ koy woowee. Musoo ko romb ci marché ba am yére jënd ko, da nga koo ragal sax. Bu nee perkaan sax sa fit bi di tëf tëf yi ca moo nar a nekk sa yére dëgg nag. Moo nar a nekk sa yére dëgg bis day ñëw moom ngay wuyjee sa borom. Ñu gas pax def la fa. Kon mbokk yi convocation yu yàlla ñu convoqué ci barab yu tedde noonu nañ koy wuy ji. Bule ko cérémonie xañ jataay ak kum mën a door jataay ak moom bul tax ngay dumm yu jàkka ji. Ëpp naa def, ëpp naa xalaat. Bul jàpp ni am nga ndombok tànk gu lay weesaloo jàkka. Bul jàpp ni am nga cër ci yàlla buy tax yow jàkka weesalo ko. Ndomba tànk goo mën a am nekk yonent moo ci jiitu. Cër boo mën a am nekk yonent ba pare tudd sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ci jiitu ci sang bi sallallahu alayhi wa sallam juróomi yoon par bis jàkka ji dafa daan gis. Bu fa nekkul rek mooy dafa tukki xaraatee bi mu tawatee tawatam jooyu nga xam ni fa la jaare wuy ji boromam. Waaye bu dul loolu moom ak borom alal yi, moom ak borom ndomba tànk yi, moom ak borom ñi am xam-xam, moom ak ñi nga xam ne amuñu xam-xam, moom ak ñi nga xam amuñu alal, ñoom ñëpp ñooy seqaloo jàkka ji di fi sàppeendoo, di fa rukoowandoo, di fa sujjotandoo ngir xam ne yàlla subhanahu wa taala moom moo leen fa convoqué. Kon mbokk loolu day ñi ngi koy bàyyiloo xel ñëpp. Dañ doon doxantu rek di xalaat ay jëmm yoo xamante ne bi ndaysaan yàlla subhanahu wa taala rek moo def bi ñu toogee fii ci plateau bi sunu xel na ci ñoom. Seen diggante ak jàkka rafet lool, seen jëflante ak jàkka rafet na lool. Macha allah loolu dafa ñëw rek sunu xel mi ñu daal di koy jàllale. Duñu fàtte sunu Baye Maysa Dieng benn yoon macha allah moom it yàlla na ko yàlla dëkkal àjjana yi firdaw si ak mboolem ñu fa daan toggandoolu. Kon lii kat xëy na sax tey xaw na ma xaabaal ci nuyoo bi, waaye nag dafa mënta ñàkk ndax it ñooñu jiitu ji na ci biir suuf tey dañoo soxla ñu leen di fàttaliku ngir nit ñi mën leen a ñaanal. Kon ñoom ñëpp ñu ngi leen di wax ni yàlla leen yàlla yërëm, yàlla leen yàlla jéggal, yàlla na yàlla jàmmal leen, yàlla na yàlla baal leen, yàlla na yàlla setal leen ci ay bakkaar comme ni nga xam ni noonu la ñuy setale yére bu weex ci tilim. Yàlla na yàlla defal leen seen kër yooyu ñu jëm dàqal seen kër yi fi bàyyi, njaboot gën war a jëfandikoo ëllëg dàqal leen gi ñu fi bàyyi macha allah. Waaye yàlla dëkkal leen àjjana yi firdawsi mi nga xam ni arrache rahman moom moo ko mbaar. Mbokk yi tey mooy àjjuma di bis boo xamante ni bi jàng ci suratul kër fi dafa am solo lool. Waaw suratul kër fi booy topp kaamil bi mooy saar numéro 18. Fatiha mooy benn, baqara di ñaar, Ali Imran di ñett, Nisaay di ñeent, Maay di juróom, An'am juróom benn, Araf juróom ñaar, Anfal juróom ñett, Tawba juróom ñeent, Yunus fukk, Hud fukk ak benn, Yusuf fukk ak ñaar, Raad fukk ak ñett, Ibrahim fukk ak ñeent, Hijr fukk ak juróom, Naxli fukk ak juróom benn, Isra fukk ak juróom ñaar. Nga ñëw ci fukkeelu saar ak juróom ñett yu muy sorul kax fi di saar woo xamante ni bi jàng ko bisu àjjuma day leeral diggante àjjuma ak morom ci. Mbokk yi tey sax sun tomb moo nekk doxantu ci xissa yi nga xam ni yàlla subhanahu wa taala moom moo ko nettali ci saar woowu di ay xissa yoo xamante ni bi benn bu nekk njariñ la fees del. Xissa yooyu képp koy jàng di ko nafar li muy njëkk a def ci yow mooy yaru ci lépp nag laa wax. Yaru doo jaay nit ñi maana, doo wane ni li nga am sa xam-xama la ko may, doo wane ni li nga am sa am-am moo la ko may, ndax yàlla mu ngi lay tuddal ay mbir yoo xamante ni bi
tollu way bo tollon rek nit rawat na la ca ca tay mi ngi ci bir souf mbokki salwi muy sorul kex fi li tax mu wacc moy yalla subhanahu wa ta'ala dafa def yefaru makka so senu dal dem ci yahudu madina comme xamna ni ñom ay borom téréel lu won ñu dem fa di len laaj mbiru yaronte bi sallallahu alaihi wasallam ndax mom yaronte wala det yahudi ni yefal sa bu ngeen deme na ngeen ko laaj ñetti laaj ñetti laaj yoyu ku nekkul yonent do ko mëna tontu laaj bu ñëkk bi mooy laaj leen leen ay ndaw yu génne woon seen dëkk dem ca kenn mujjul xam seen mbir fan la mujjee laaj leen leen ndaw loolu ñan la ak seen mbir lan la laaj leen leen waa joo xamante ni bii dafa wër suuf suuf wër nga kapp dem na fa te mooy Zulqarnayn laaj leen leen mbiram laaj leen ko mbiram mooy lan waaye bu ngeen demee na ngeen ko laaj tamit mbiru ruux mooy lan yéefaru màkka yi jugee Madina ñëw màkka fekk fa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam indil ko ñetti laaj ñetti laaj yi biñ ñëwee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni leen dem leen bu subaa dina leen tontu ndax it moom du tontu lu ko yàlla tontu loowul du wax lu ko yàlla wax loowul moo tax sax yàlla daa di koy tagg tagg la mañ wi daa di wama yantiqu anil hawa in huwa illa waxyu yuuxa du waxe bànneexu bakkanam lu mu wax rek man yàlla mag ko wax loo sànq bi ngir jëmmal loolu mu jox gaa ñi rendez-vous neen bu suba ngeen ñëw ma tont leen ci ñett laaj ngeen ma indil waaye nag mu am benn bind bu ko yàlla bëgg a jox ban bind la mooy dafa wax ba pare ca waxul insha allah moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëgg la tënku na ci tër yi suñu borom tej mooy fasul yéene wax lu ko yàlla wax loowul kon tontu li day xaar Jibril indi ko jële ko ci yàlla mu jox gaa ñu rendez-vous waaye waxul insha allah nag yàlla bëgg a yaxal ci umma bi ca commencé ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam importance wax insha allah importance wax insha allah mooy looy wax rek nga boole ci ni bu soobe yàlla moo tax yàlla ñëw ci saaroowu ni ko wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghadan illa an yasha allah wazkur rabbaka iza nasit na mujj tey nag na mujj tey bul waxati dara ni dinaa ko def bu subaa te newoo insha allah te nag wazkur rabbaka iza nasit foo fàtteetee del fàttaliku yàlla waaye mbokk yi diggante rendez vous boobu ak aay bi di wàcc yàlla téere Jibril ak diir gaa yi bu ñëwee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam du amagul lum teg seen loxo ba mat ab diir yàlla soog a wàcce sóortul kër fi ngir tontu ñetti laaj yépp bu dee mbirum ruux nag moom li ci yàlla wax dafa leer nañ yasaluunaka anil ruux ñu ngi lay laaj mbirum ruux wax leen ni mbirum ruux moom
ci loxo sunu borom la ne maam xam-xamu ruux yàlla ubbil ko keneen yàlla kese moo ko xam ndax nan wa ma utitu min al ilmi illa qalilan xam-xam lu néew laa leen ci jox yàlla nee na xam-xam lu néew la ci joxe kon yonente yi nga xam ñoo ëpp xam-xam ku dul ñoom ndax ñoom la yàlla déey seen xam-xam yëpp bu ñu ko boolee ak li yàlla wax ci xam-xam lépp lu néew la kon lu néew ci la ña ko yor jàngale mu gën a néewaat ñu jàngal ci ñeneen ñu jàngal ci ñeneen kon xam-xam ki ko yor na yëg ni na ci moytoo bàkku ci xam ne lu néew la yor loo xam lu nekk rek li nga umpale moom moo ko ëpp ndax aay bi rek mooy teqale lépp comme que yàlla ne lu néew laa joxe ci xam-xam mooy sama mbandi xam-xam yi sama trésoru xam-xam yi lu néew laa ci joxe kon yow bun la bëggee wooye waroom xam-xam ni yow kat ku xam nga yow mi xam ca jàng xamal ni xamugoo lan moo tax mooy li nga war a xam lu néew a néew nga ci xam waaye yàlla ànd ak lu néew lu mu néew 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 la ñu ci wàcceel bokk na ci àdduna gii ni ñu ci war a nekkee pour mu jàpp ngir ëllëg sun alaxira ñu am fa jàmm moo tax ñu wàcc téere yi jël téere yépp nag tënk ko ci alquranul karim mu nekk téere bi gën ci téere yi mu jox ko yonent bi gën ci yonent yi wàcc ko ci ndayu dëkk yi muy Makka waaye muy téere boo xam mi ngi jëm ci xeet wi nga xam moo gën ci xeet wi xam ne sërëb yonent ay àndandoom ñoo gën ci képp ku mas a àndandoo ko yon akub yonent mag yi sorlu ko fi qissa yi bari na yi ci am waaye bala ñu ñëw ci qissa yi ni yàlla tagge boppam ci njalbinu saar wi yàlla dafa ne alhamdulilahi allazi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja yàlla sant na boppam kañ na boppam bàkk na boppam ndax xam ni moom moo man lu keneen munul moo am lu keneen amul ca ku man moom moo la manloo ku am moom moo la amloo ku yor moo la jox kon moom mooy càppaa cóolli gi mooy daj dëpp gi mooy yàlla yàlla tagg na boppam alhamdulilahi allazi yàlla sant na boromam moom mi nga xam ni anzala ala abdihi alkitab moo wàcce ci jaamam bii yaa gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax grade bi mu gën a bëgg moom ci ay gratam mooy gradu jaam abd mooy moom jaamu yàlla la ca mbokk yi ku nangoo nekk jaam mënoo réeréelu ab jaam boo nangoo nekk ab jaam ci kanam sa borom fun la fekk da nga toroxlu même boo amee ndam sax doo bàkku moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci fatxu Makka maa ngi ñëwaat léegi ak le saar wi mais fatxu Makka mooy lan dañ koo génnoon Makkatul Mukarram mu dem Madina toog fa ay fan ngir da leen ëppoon doole génne leen ñu génn ngir rawale seen diine ñu dem yàlla may leen doole may leen kàttan ñu dikkaat pour ubbi Makk xam ne tey moom waa Makk amuñu pexe mënul baisser les armes nag waa Makk amuñu may na pexe mënul wér seen i ngànnaay ndax tey doole ji ñëw tey ñoom mënuñu ko dékku keroog bu fekkoon bàkku dagan na bu fekkoon puukarewu rëy-rëylu ngande ngandelu dagan na di wax di tëb dagat na keroog kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko doon def
waaye ndeysaan bi mu dugg Màkka war ci kaw gileem gi muy xaswa, xam ne tey mooy bis bi nga xam ni yàlla yow muy fatxa la ko ubbi la ko tuddee, mooy bis bi nga xam ni mooy bisu kubbeef ki, bis bi nga xam ni tey la yàlla jox ndam ci kaw dëgg. Moo tax sax keroog slogan bi nekkoon wa jaa al xaq wa zahaqa al baatil inna al baatila kaana zahuqa, dëgg ñëw na neen day dem, ndax saa su dëgg ñëwee neen du fi am place. Keroog mbokk yi, sang bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi war ci kaw gileemam, ñëpp di ko gis, bu ko neexoon mu yëkkati lay me yëkkati loxo yi ci ni cur, bu ko neexoon def loolu, waaye defu ko de. Dafa sëgg ci ka ci gileem gi ngir am keer sa diggante ak boromam, sëgg la def ba sikkimam bi di laal kaw gileem gi ndax am keer sa, ndax ni ko yàlla tànne cëral ko cër bu toll nii, ah jox ko ndam lu toll nii, mu xam ne ndam lii jugewul ci moom, ci yàlla la jugee, moo ko jural keer sa digganteem ak boromam, moo ko jural worma ci digganteem ak boromam, ndax mbokk yi worma kat worma fi mu war a gën a yelle mooy wormal sa borom, wormal sa borom. Ku wormalul boromam munta wormal moromam, il faut nga wormal sa borom. Fi la yàlla soxla mu la fay gis, soo ko mën a wormal sa borom. Sang bi dafa amoon worma digganteem ak boromam, dafa sëgg yuu ngir am kersa, ngir toroxlul yàlla, waaye yëkkatiwul loxoom ya di wane ni moom la, di fëgg dënnam. Lan moo tax xam gum xam kan mooy boromam sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nee na maa ci tere bi ci sama jaam bi muy alquran walam yajal lahu iwaja, yàlla nee na alquran lenn lu dëng luñ ci mën a corrigé nekku ci, wax ju ñëw ci alquran wax ju jub la, ju kenn mun a teggi dara la. Tey ñëwuñu pour tafsir saalu déedéet, loolu taxu ñoo jug de, dañoo ñëw tey pour xissa yi saalu indi ñu àndoo jàngat ko. Saalu yi xissa bi mu njëkk indi mooy ashabul kahfi, ashabul kahfi dañoo nekkoon ay jeune lañ woon, di woon ay ndaw yoo xamante ni bii yàlla subhanahu wa taala moom moo leen baaxe. Moo tax yàlla ni innahum fidyatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda, ñoom ay jeune lañ woon, ay ndaw yu toll ci seen digg doole, àdduna ubbeeku ngir ñoom, ndax ñoom ay doomu kilifa lañ woon. Dëkk bi li xewee ab buur bu kàccole moo fa nekkoon, xale yi nag xamoo fu ay buur ne day am ñu gën a jege buur bi, xale yi ci njabootu ñi gën a yilif jamono jooju réew mooma ci la xale yi soqi ko. Lan moo nekk seen xissa? Mooy xale yi dëkk ba dafa amoon benn bis boo xamante ni bi buur bi dañuy convoqué ñëpp ñu def ko benn fête goo xam ne nii réew mépp koy bokk, waaye fête googu bu masaan ak si lan lañ ci daan def ñoom? Comme réew la moo xam ña fa nekkoon gëmuñu yàlla, dañuy sijjootal ay xërëm, di rendil xërëm yi. Bu ñu ñëwee ci bis boobu nag ñëppay maasaloo ci nangoo def loolu nag moom, ndax kenn du nangu sax ñun yow dangaa bañ. Benn bis
ñu génn xale yi, génn mag ñi, génn góor ñi, génn jigéen ñi. Ñu ñëw commencé si jotal xërëm yi, ñax ñax dugg na ci fet gi di rendil xërëm yi. Xale yi di wa ashabul kahfi te mooy waa xuntuma dañ ci ñëw léegi. Am koo xam dafa roccee ko ci mbooloo ma ñëw toog ci suufu kër garab bi, waxul kenn dara na, diisoo la kenn, initiative boppam la jël, lu mu coobarelu boppam la def. Lan moo ko tax mu def ko? Xam gum xam ni lii waa dëkk bi def jaaru yoon, mu deñtalu ci dem toog fële ca suufu kër ga. Mu jekki-jekki beneen ndaw ñëw fekk si ko ci suufu garab gi. Ndaw loolu tamit li génne ku njëkk ga la ko njëkk gëm yëg ko ba génn moo ko génne. Waaye taxul nag ñoom ñaar ñu waxtaan de, ndax kenn ku nekk yaa ngi nëbb li nga fas. Ñu jekki-jekki ñetteel bi ñëw ba lim ba ñëw ci ñoom ñëw dañ ci ñëw léegi ku mel ni Ibn Abbas mu ne juróom ñaar lan. Bi ñu toogee ci suufu garab ga un calme plat am fa, kenn waxu sa morom lan moo xew, ndax kenn ku nekk yaa ngi nëbb li la génne. Ndax kat nag il faut nga nëbb ko parce que lu grave moo la génne. Da ngaa fekke li système ba teg, da ngaa fekke réew ma lan teg, buur bi teg ko, kenn amul droit wàcc ko, ndaw yi wàcc ko. Ñu jekki-jekki rek kenn ci ñoom daal ne sama gars yi ah man na daal di wax li tax ma génn ca lee. Man daal dama xam daal nit moom warut a si jotal ay xërëm déedéet ëpp na. Damaa xam ni waruñoo rendil ay xërëm ëpp na. Kon xale yi dañoo boole ñaar, dañoo am tawxiit. Deuxièmement sori na lépp taaxuut. Taaxuut mooy ngay jaamu keneen wala leneen ku dul yàlla. Ñoom fa nekkoon ay ñu gëmul yàlla ñoo fa nekkoon. Ñoom juróom ñaar nag bi nu waxtaanee ba gimmikonte ñu ne kon xamalee nu ñuy def, nañu sunu barab bu ñuy daje dafa jaamu yàlla muy diine tawxiit, ñu fay wéetal yàlla. Ñoom ñëpp ñu d' accord wut seeni barab, wut seenu barab di fa jaamu yàlla. Ñu dem ba ci biir waa dëkk bi yëg ko, def délégation dem ci buur ni ko ah ndaw ñii kat dañoo fël seen yoonu bopp. Li waa dëkk bépp def ñoom defuñu ko. Buur bi tamit nekk koo xamante ne bii ku téye la, donte nag ab yéefar la, ku soxor la nag, waaye ku jëfandikoo xelam la. Dafa folli nopp moom, li muy dégg la folli mu fal bët. Mu ne wóolil ma xale yi. Ñu woo xale yi buur leen waa yéen li may dégg mu yéen a ko def. Damaa dégg ñu yéen da ngeen a ber seen yoonu bopp. Foofa yàlla nee na ma ñëw, yàlla dafa intervenir. Ndax comme yàlla minorité bii mooy xale yi limb tuuti bi ñu am, waaye ñoom ñoo fay julit ca dëkk ba, ñoo fa am tawxiit, yàlla tànn leen ci waa dëkk bi moo tax mu ñëw dëgëral leen. Moo tax bi yàlla naan wa rabatna ala qulubihim iz qaamu fa qaalu rabbuna rabbu samawati wal ardi lan nadwa min dunihi ilaha laqad qulna idan shatata. Xale yi beneen buur laaje ñu ko akay ñu la de li tax ñu def nii nag ca yàlla nee na pour ñu tontu lu jub yàlla nee na wa rabatna ala qulubihim man yàlla maa dëgëral seen i xol
is qamu biñ jugé taxaw ci kanamu bour wara def déclaration ci déclaration bi fenn waru ci am xalé bu guñu wax lul deug qalu xalé ni bour ñepp ni tek di len deglu ñu ko rabbuna suñu borom ñun du yow mi de ca bour bobu dafa yaakaar mom mom nit ñi ñu ko rabbuna suñu borom non du yow kon faaw ñu poser la question de savoir seen borom bu dul man kan la ñu ko rabbuna rabbu samawati wal ard ñun suñu borom ñun ki ñu mom moy ki bind asaman yi bind suuf si mo ñu mom kene lan naduma min dunihi ilaha buñ koy jaamu duñ ko bokale ak ken la ilaha illallah bu ran tay deg na lu ko metti mo paré pour toroxal xalé yi paré pour sakaleen pexé fekk na yalla bañ na yalla mbir mi da ko def miru bopam yalla bañ yalla subhanahu wa ta'ala créé ben scénario moy lan moy xalé yi daw nañu di rawale ci sen passe-passe ndax xam nañ ni fina mo dama jeexna buñu togué dañ leen toroxal ci dañ leen tegg lo xam duñ ko attan ci xalé yi xam nañ ni liñu musni muy khalawatul iman di saf tiafko ngam yalla ndax nan tiafko ngam yalla bu lako mané misal moy kunni yalla dafa mourul ay beutam mu gumba mu jek ni xefet di xor ah koku dama boko bëgg waxe nan gëmatal nan taw moy xala bari rek gaamu mëna ko ray waye gëmal mom lu ko yom ndax xam na ni xefet ak gëm mu bokku ñu Allahu akbar xalé daw gën dëkk ba ñoo ci melni montagne mo am xunti xalé ya ndaysan ñew duggu ci montagne ma pour laqatu fa mais mbokk yi ba la ngay xamni yalla subhanahu wa ta'ala rek mom mo man mo am ca mo sañ té lum def dara du ko dindi lum bëgga samp dara du ko sempi yalla def xalé duggu ci bir xuntuma teud di dalu yalla roflé nelaw yalla roflé nelaw la ilaha illallah xalé ya duggu na ci xuntuma yalla roflé nelaw ñu nek fa yalla subhanahu wa ta'ala comme que dafa fi wara tey ab limbu ab temps bu yagg ci dina ci ñew legi ñaata fa lañ fa def yalla am ñu jëfëndiko moy nan yalla neena gañ bo ñewon fekk nañ ci xuntuma wa tahsabuhum ayqazan wa hum ruqud da nga yaakar ni ñi kat nelawuñu xam nga amna ño xamni ni buñu nelaw dañu melni kuy xor fekk na ñi ngi nelaw yaakaar na olof da koy woy nelawi la nelawi la yalla wa nuqallibuhum zaata al-yamin wa zaata al-shimal wa kalbuhum basitun zira'ihi bil wasid yalla neena ma len di wëlbati ndi jor di wëlbati cham mam gaay ni ñi nelawé la yalla def yeen say mu wëlbati leen côté ndijor ñom ñi ngi wëlbati ko ndijor yeen say ñu wëlbati ko chamoy te duñ ko sax yek parce que ñi ngi nelaw ñom ñi ngi nelaw waye seen xajba na ca buntu xuntuma talal ay ñaari tankam yalla mu ni law talata alayhim law wallaita minhum firaran wala mulita minhum ru'ba yalla ne ci bo leen gisoon ak seen nelaw ya sabat bu jëlon tégué rek ngay samp sénu saw xel ndax xamna ñang gu gañ ñang té ko néna ko sa xol bi titangé dina ko fess
yàlla téye fa xale yi. Mbokk yi dencub yàlla kenn mënu koo feeñal. Xale yi dugal ñu fondement di nelaw, xam nga ñaata at lañ fa nelaw? Ñetti téeméeri at ak juróom ñeent lañ fa nelaw. Ñetti téeméeri at ak juróom ñeent la fa xale yi nelaw. La ilaha illallah. Ñu jékki-jékki nag ni xifeet yeewu, waa xunti mi yeewu na. Boo demee ndaysaan ci tafsir Ibn Kasir di nga fa fekk wax ji ñu ni bi ñuy dugg si ci xunti mi ak suba la, waaye bi ñuy yeewu ak ngoon la. Ñoom ñëpp ñuy laajte ñun ñaata temps lañ fi nelaw, ñaata temps lañ tëdd fii ci xunti mi. Yàlla subhanahu wa taala nee na gaa ñu commencé tontu. Am ñu ni ñu de fii moom benn 24 rek la fi def, fi daal ab bis dong la fi nelaw de. Ñu ni wala genwaal bis sax de, wala genwaal bis. La ilaha illallah. Mbokk yi yaakaar naa fi ñam nii kenn ku rek sa xel war a dem itaraay ba mel de. Kenn ku ne sa xel war a dem itaraay ba mel. Ñii dañoo nelaw ñetti téeméeri at ak juróom-ñeent te yeewuñu. Mooy kon ñi ngay nelaw lekkuñu, naanuñu, mais deewuñu aussi. La ilaha illallah. Ñetti téeméeri at la gaa yi nelaw ak juróom-ñeent. Xuntuma amul lekk comme ñoom fan jóge ne lekk ge neexee. Xuntuma amul luxe mooy barab bu rafet bu neex a dëkk comme ñi leen di wër pour rey leen seen pale yim dëkk ak seen jumtukaay yu rafet di yor. Waaye xuntuma dafa am loo xam fa xale jóge amu fa. Mooy lan? Mooy xuntuma dafa fees dell ak iman, dafa fees dell ak iman. Mooy xuntuma la yàlla fesal dell ak ngëm yàlla. Allahu akbar. La ilaha illallah. Li la xale yi am. Ndeysaan xale yi jékki-jékki daal ni waaw ñii de neneen dañoo nelaw ab bis, ñii ni génnoola bis. Léegi xam nga ñuy def, nañu yónni kenn ci dëkk ba muutal ñu lu lekk. Yaa gis mbokk yàlla ni muy organisé. Nañu yónni kenn ci dëkk ba mu jël xaalis bi ñu yor dem jëndal ñu lu ñu lekk. Ñu d' accord. Ñu ne ko nag booy dem nag na nga moytu de, parce que ñoom dañoo ne ci nëbbatu, dañoo xam dañ leen di wër. Ñu ñuy wër nag faaw ñu moytu, ndax instant bi buur ban fa bàyyi woon xale yi dañoo fas ni buur kat sensibiliser na ñëpp pour ñu wër fépp kël fee génne xale yi ak fuñ mën a nekk, ñu indi leen fii pour ñu jot seen te roxal. Xool ni yàlla jëfandikoo làq xale yi pour may leen xel mu dal mooy daf leen nelawloo. La ilaha illallah wa jaalna nawmakum subhata. Yàlla moo jël nelaw mu def ko mu nekk noppalu ci nit, mu nekk noppalu goo xam wenn xeer la ñaari picc la. Ndax nit ki dafa am lu ñuy tuddee fatigue physique ak fatigue psychique. Fatigue physique mooy coono yaram, fatigue psychique mooy coonam xel. Nit ki boo nelawee sa yaram mi ngi noppalu, sam xel mi ngi noppalu. Moo tax olof ni ku nelaw fàtte say bor. Dañuy waa sama dafa nelaw ñu kii de fàtte na ay borom bu yàgg. Kon ndeke day yooyu nekkoon sa xel mi di la indil ay stress. Bi nga nelawee yaa ngi noppalu ci yooyu stress. Kon mbokk yaakaar naa ni nelaw kese bu ñu yàlla doon fayee ku nelaw, inañu facture ngir nelaw yi ñuy nelaw, nañ ko fay, mënuñu koo fay. Wa jaalna nawmakum subata. La ilaha illallah. Mii ponkal yàlla ne man maa ko def,
man mi rek ko def man ma def ci seri nelaw la indi rofe noppulu xel may noppulu yaram may noppulu xalé nelaw non ñetti témeri at yu tek juroom ñent la ilaha illallah lu xew bi xalé nelawé ñetti témeri at yu tek juroom ñent yewu kenn ku nek nan sa morom ban ta lañ fi def ñi nan 24 heures heure bi ñu fi duggul heure bi jot dal bis ni ke heure bi ca dembu lañ fi duggon ñu ne dedet matul bis de lañ fi ne ak suba lañ fi dugg ak ngon nan yewu kon day matul bis la ilaha illallah ay generation generation romb na fi ñetti témeri ak bañale non fi xel ñom faatu non fi ñom mom xamoo ñi ñëw ñi dañu dé waaw kay ñi mom dañuy nelaw ñom ya tan leen yeeram leen roof leen iman waye ñu nga xamni dañoo soxor bon di wër nit ñi pour toroxal leen yalla dafa leen faat ana seen doole je legi faatu genn addu xalé yi yone ca dekk ba la jeunesse yeen jeune yi yeen lañu waxal gis nga ndaw na gëd lepp deugmal boromam li tax moy kéro sunte mo kéro ba ci juroom ñaar ñi nga xamne yalla dafa ne kéro ci sufarash ëlëk da ci bokku shabun nasha'a ibadatihi nasha'a fi ibadati rabbih moy ndaw lo xamanteni bi dafa magale jéxale ak ndawam ci jaamu yalla wétal ko jox yalla liko mom lim mom mu jox yalla li yalla mom ci xamni société amuñu mérite war ko déraperlo ci digëntem ak boromam jigéni jamono amuñu mérite war ko déraperlo ci digëntem ak boromam dafa gis li gëna cher ci mom moy kiko bind mu délé ko lim mom lepp ndaw yoy lu lañ def ndaw lu ko defati nak ba yawmal qiyam yaronte bi neena sallallahu alaihi wasallam ci moy lan moy nga nek ndaw rek daw deugmal diine daw songu diine daw takamdiku diine sa mbir yep di diine nga ci dox di ci wax diko dundu di ci jëm lo man lu ci nek recc recc ci yow da koy jéglu sa borom di gën di laxasayu di fete sa laxasay bayyi ñepp tan yalla ndaw lu def li ba sax ndaw jeex ci lolu ah bu ëllëgë rek sang bi neena sallallahu alaihi wasallam sufu arash ci kër gogu bu ñu atté jami fa la yalla recevoir do yete fi defay mal qiyam innahum fidatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda khale ye dem nañ ci marché ba yone waj vision waay ñew na duggu jëm ci marché ba mena waay fam problème ban problème la am moy waaja ngeen wa wa man mo mbedi ni mbedi mel na wa man dama gëlem wala dama rir ah non rerouma de fi moy dëkk bi yoon dëkk kafir fi moy yoon dëkk bi mais li way li jaaxal waju aussi moy bu rombé jenn jëm mu juy dox du ko xamé ca mom fi la dëkk mi ngi melni sunu classe gi xamni ca la wajji do nga lan dëkk ñu fi la sunu papa duddo fi la sunu yaay duddo nga dëkk fi génné fi nga ne yow dem nga fi génné ñew dugg ci dëkk bi lepp dëkk bi changé bi nga duggé ba légui rombé go fi ko xam bo rombé ay xalé yi fo xamolé bo rombé ay mag ni tok seni grand place xamolé bo duggé ci marché bi xamolé té yoon yi changé na dëkk bi changé na té yow xam nga né jaawalu fi ma dëkk bi la ilaha illallah xalé bi no fi la mu ñëw ba ci marché bi jël xaaliss jox ko ben commerçant ko am jaay way dama jël xaaliss ba ci xolal ki wa mom yow mom fo jogé yow li lan mun ko xaliss dama jënd ko yow fo baaw mun ko fi la dëkk man fi la dëkk ci dëkk bi fi la fekk baax ne ko man fi la dëkk buru dëkk bi kay sangam la tuddu jox ko turu buru dëkk bi fek commerçant bu jëkk bi da ko won benen morom commerçant ni ko wonante ñepp ni kër kër kepp wër ko mu ne man fi la dëkk wax leen turu ki kilifa dëkk bi
ñu ni kon nañ kii nañ ko yóbbu ci magi dëkk bi ndax wax na leen ku ñu xamul. Mag ñi ni kon xale yii mooy ñi xam histoire jàngal na leen ci ay démb. Ah ñii seen mbir ndeg ne xale yii mooy xale yi xam ne ñetti téeméeri at ca ginnaaw ñetti wuur romb na fi ca mooy ñetti siècle romb na fi ba teg 9 ans. Ñu ne xale bi yow ancien morom mu ne ma nga fi ma ña nga fa ma leen bàyyi ñu ne ko ndax mën nga mën nañoo dem nga ñu sa morom ñu ko mën na leen dem gaa yi def am parce que lii lu yéeme la ñu ànd ak xale yi ñëw ba ci xuntu bi xuntu mi waaye dina leen waaye léegi nag def leen ndànk may leen ma tuuti ndax ñii yéen bu ngeen duggee rek ni këpp ni këpp seen kaw dañuy jaaxle bàyyi leen ma dugg wax ak ñoom préparé leen neen waa dëkk bi ñoo ñëw pour gis leen ñu ko may nañ la loolu xale bi dugg waxtaan ak ñam fa bàyyi yàlla faat leen ñoom ñëpp ñu dee juróom-ñaar ñëpp dee seen mbir yam fa la ilaha illallah. Kon yàlla mi ngi lay wan ni dëgg-dëgg la dëgg ga juy ca yàlla lu ko fi nit ñi bàyyi dugg ci lu neex seen bakkan bu mu tax bañ leen faa xaar dëgg laa wax ki yu ci yàlla loolu ñu jàng ci xisa bi mooy yow moom nekk ca rek bu ca mbooloo nekkandoo ak yow alhamdulilahi rabbil alamin ngeen wetti la tente bu fekkee mbooloo nekk fa na nga faa wéet rek ndax mu juge ci yàlla nag mooy buum gi la yàlla yoor dañ ciy téye ngir ëllëg yàlla delluwaat la sa kër muy aljanna mais ñàkk gis ay nit ci mbooloo bi ci buum gi bu mu tax nga ne kon buum gi jërëjëf jàppate parce que kenn nekku fi déedéet dëgg ki juge ci yàlla mooy dëgg gi ndeysaan bi yàlla jugee ci ashabul kax fi dafa ñëw ci ñaari nit ñoo xamante ni bii yàlla subhanahu wa taala dafa jox kii xañ ki ci des nañ ko dégluwaat bu baax ñaari nit ñoo xamante ni bii yàlla dafa jox kii xañ ki ci des waaye moo tax yàlla ni wadrib lahum masalan rajulayni jaalna li ahadihima jannatayni min anabin wa xafafnahuma bi naxlin wa jaalna baynahuma zaraa kiltal jannatayni aatat uklaha wa lam tazlim minhu shay'a wa fajjarna xilaalahuma nahara wa kaana lahu thamarun fa qaala li saahibihi wa huwa yuxaawiruhu ana aktharu minka maalan wa aazu nafara wa daxala jannatahu wa huwa zalimun li nafsihi qaala ma azunnu an tabida haadihi abada wa ma azunnu saa'ata qaa'imatan wala in rudidtu ila rabbi lajidanna xayran minha munqalaba qaala lahu saahibuhu wa huwa yuxaawiruhu akafarta billazi xalaqaka min turaabin summa min nutufatin summa sawaaka rajula lakinna huwa allahu rabbi wala ushriku bi rabbi ahada wa law laa is daxalta jannataka qulta maa shaa allahu laa quwwata illa billah in tarani ana aqalla minka maalan wa walada fa asa rabbi an yu'tiyani xayran min jannatika wa yursila alayha xusbaanan min alsamaai fa tusbiha saa'idan zalaqa aw yusbiha maa'uha gawran fa lan tastatiica lahu talaba wa uxiita bi thamarihi fa asbaha yuqallibu kaffayhi ala maa anfaqa fiiha wa hiya xaawiyatun ala uruushiha wa taqulu yaa laytani lam ushrik bi rabbi ahada. Mën nañ koo gàttal foofu yàlla subhanahu wa taala day nekk misaalu ñaari gaa kon fële moom problème ab buur ak xale la woon waaye fii ñaari waaye yu ànd la kenn ki gëm yàlla kenn ki gëmul yàlla ki gëm yàlla nag yàlla da ko may ñaari tolli raisin yu naag yu baax xam nga ne lekk ba muy neex da caa bokk la ca dàq nag lekk raisin tool yu dëll mais toolu raisin yi yàlla dafa wërale tool bu ne ay tandarma xanaa ko mi ngi bëgg a neex tandarma
fu raisin nekk tàndarma ne fa, ci ko xam luy raisin, xam luy tàndarma, ba pare gis tàndarma dëgg, waxuma tàndarma gis tàndarma yu façon benn façon de. Ki ba dem tegu ci tàndarma yépp dina xam ne ki toolam naat sax ay raisin meññ gëcc, ñu warale ko ay tàndarma, tàndarma aussi meññ gëcc nga am ci ay tool, nga am ci ñaari tool. Waaye diggante bi yàlla defal fi am toolu mbay moo xam ne mii génne am mbay, yàlla jël ak dex na traversé ko ci tool yi. Tool yi naat di meññi dex gi dex gi dex gi dex gi ball, mooy dex gi daa am na ndox. Kon waaji moom àdduna moo ko wuy si, ba pare nag yàlla may ko ci ay surga. Xam nga yenn saa nit ki teg benn création d' emploi mais amul ay surga ay personnel bu ko mën a géré. Yenn saay benn problème mooy amul personnel, wala boog personnel bii kat sérieux wunu, mënuñu ko géré. Waaye waa ji moom ni toll yi naate, alal ji bari, toll yi joxe, mbay mi dox, ca ku ne xam ne ni mbay moo yor am réew, ku de laa yor tubaab bi. Ma ne déwuma ci dëkk tubaab yi, waaye ña fa dem ñoo ni ma tubaab yi dañuy bay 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 ci kaw montagne yi. Kii bay ci ay xeer nag, bu gisoon suuf su naat, suuf su dëll, suuf su neex a mbay bay, su mën a meññ du ko négligé. Parce que importance agriculture ci am réew. Waa ji nag yàlla da ko may lépp, mu dugg ci tool bi, garab yi sëq di neex a kerloo, mbir mi meññ, fruit yi bari, ngi mi sax, surga si na ci biir, liggéey bi dox, gaañu bëgg liggéey bi. La ilaha illallah. Ca chef d' entreprise li mu gën a bëgg mooy ay employé yoo xamante ni bii moom gën leen a bëgg liggéey bi. Waaye am na benn xaritam boo xam ne nii ndeysaan ku oyof mubb la. Ndeysaan amul ñaari taqaloo. La ilaha illallah, amul dara. Waaye am na iman. Ndaw secret am na ngëm yàlla. Kii dañ ko jox àdduna, kii ñu jox ko ngëm yàlla. Kii jox àdduna dugg ci tool bi tëb bonde ngande ngandelu wala ne moom moo ko yor. Waaye gars yi affaire bi fii la waay. La xawla wala quwwata illa billah. Nekk ne affaire bi du foofu. Daa ne waay yow maa la ëppale alal, maa la ëppale njaboot. Ma ngay bàkku de. Mu ne ko sax nag te gis nga lii ma yor nii ci alal noo gëmu ne dina ma sa jeex. Ma ngay maamu de téye leen ko waay. Mais pareegul de moom benn ma ngay tiitaru nee na waaj maa la ëpp alal ko mi ngi koy commencé xeeb xeebaate dugg si. Waaye amul foofu de nee na ko alal jii gëmu ne dina jeex. Moo tax mbokk yi lu la yàlla jox ci alal bàyyi xel bis bi nga koy wan ginnaaw. Lu la yàlla jox ci alal bàyyi xel bis bi ngay toog di gis alal ji di génn ci sa loxo te doo ko mën a téye. Alal moom ñaar yi ci am nga faatu bàyyi ko fi wala avant ngay faatu alal ji bari woon lool di dem ba dara desatul fa. La ilaha illallah. Waaye ne ko alal ji ma yor jàpp ma na jeex de. Te man daal sax nag yemal xeex bi boppam laa jàppale na dina taxaw nag sax nag faf. Waaye yaa ngi gën a maam di nee na yow ma la xeex ci boppam la jàppale dina ñëw sax. Waaw yemal xeex ay affaire yemal xeex bi ci boppam sax laa gëmul man. Waaye yaa ngi wax de ne ko même sax bu amoon bu ma demee tamit dama lay ëppalewaat yemal xeex comme ni ma la ëppalee fii. Sawaay ne ko sëñ bi tey nga delloo si sam xel, tey nga delloo si sam xel, tey nga ragal yàlla mi nga xam moo la jox lii, moo la bind fekk yow nekk woon dara, yàlla bind la. Ñun ci suuf lañ jóge ah bi nekkee ci nit ak nit toq maniwu la ah ñëw ba nekk nit loolu ki ñu ko jox mooy yàlla. Tey nga bañ a def lii ca tey nga delloo sa borom njukkal. Waaye yow lii ngay tiitaru nii mu tax nga bëgg a fàtte yàlla
mbaa xam nga ni yàlla mën na maa jox lu gën li ma jox yow ba pare yàq sa alal ji yow. La ilaha illallah. Effectivement boo amee iman non benn ci ñaari rek mooy toogal nga xaar benn sa taraanga fii lay commencé ci àdduna wuti alaxira wala boog bu yàlla nammul ci yow taraanga ci àdduna ca mooy li ko nit ñi tuddee ci wàllu am am amoo ko boo sàmmee sa pas-pas nga sàmm sa ngëm yàlla fonk say jàmm yàlla moytu lu bon moytu bàkkaar bis dina ñëw na ñu dem ci étage àjjana ya ca foofu la dàq. Waa ji dafa xëy-xëy rek dugg ca tool ba fekk li fere woon kaw fare suuf garab ya daanu na reene fere kaw ah meññante ma naax saay na waa ji daal xëy-xëy na tool bi ni furaas dara nekkatu fa. La ilaha illallah. Waaye li ko dal moo gën a garaaw ay njéeréer yu jaar sa tool gars yi xam na luy njéeréer bay bay fenn laa war récolté njéeréer yu jaar fa rek lekk ko dem maanaam sa ñu bàyyi fa ay yaxu ngooñ bi mais kii nag moom rese yaag tàndarma yaag lépp tool ba la yàlla xëy salfaaye ko yàqandoo lépp ci benn bis mu yeewu fekk du fa dara mu commencé rëccu fekk na jëf wees na. Kon mbokk deuxième paragraphe bi ne ci sorul kër fii lañ ciy jànge mooy yow mi nga xam ne ab julit nga na nga moytoo ñee koo xam àdduna kese la ko yàlla jox. Mbokk yi dafa am loo xam bu la ko yàlla joxee xañ ko keneen mooy jox na la liimaan am nga cafa ngëm yàlla jox keneen àdduna nga bëgg a bàyyi sa cër bi la jox di ñee keneen bëgg a bàyyi sa poste bi la jox def abandon de poste mooy lan. Yow sa mbir mooy yow sa cër mooy diine yaa ngi ci yàlla moo la baaxee nga yaru ci judd ci ñu jàngal la ko nga koy jëfe yàlla xañ la alalu àdduna am koo xamante ni bi yow li am ci yow ci ko de ngëm yàlla ci ko de sawar ci jaamu yàlla moom amu ko mais mi ngi lay romb ak alal ju bari di tëbbi na joor di tibbe càmmoñ bu taxee nga bëgg koo ñee xamul li la yàlla jox. Kon da ngaa bëgg a rëyal lu tuuti bëggal ndawal lu rëy waxuma sax saxaaba yi mais mag ñi dong yàlla sedd na ko mag ñi seen jukki yi daan yor muy seen téere bi seen jàkka yi seen tool yi mooy la gënoon lépp lu dul moom ndax secret bi ci nekk la di nga mën a wéet mën a jaamu sa borom même bu fekkee ci ay sàkkat ngay dund li nga dundee wéet nga dëkk lu lew ngay dundee ca boo tuddee di nga nelaw loolu lu ñu mën a jàng ci saar yu la mu ra saar wi boo ko jàngee mu leeral diggante sa ajuma ak morom ji dëgg la am na beneen leer sax nag goo ci mën am bu yàlla wax waaye am nga ci beneen leer boo xam moom loo xool gis la dina am di ko daj ndax lii li nga gis ci saar yu mi ngi lay fàttali leneen mi ngi lay fàttali ni yow am na loo xam mooy sa cër ak am na loo xam du sa cër. Mbokk yi bu ñu alalu àdduna gëlëmal mukk nga du julli ci am pay mu tedd julli ci ngëm yàlla ne ca ñu yar la ci nga yaru saw làmma ñu yar ko nga am ay njomb téef bu la àdduna fëkk na ndeysaan troisième paragraphe ci saar wi bii paa nag moom borom xam-xam la bu jàpp ni moo fi ëpp xam-xam muy di nga dem Moussa yoon yàlla Moussa ci ulul azmi la bokk juróom yonent yi gën a jàmbaar ci yonent yi yoon yàlla Moussa ci la bokkoon xam nga ulul azmi yi mooy yoon yàlla Nuux ay yoon yàlla Ibrahim ay yoon yàlla Moussa ak yonte yàlla Isa ak yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonte yàlla Moussa waa banu Israel dañ koo laaj ab laaj dañ koo laaj ab laaj ne ko kan moo fi ëpp xam-xam ci dëkk bi mu ni man teg leen foofu seen baaram maa ngi ñëwaat tuuti teg leen seen baaram foofu ci xisa yonte yàlla Moussa ak Khadir maa ngi ñëwaat léegi
mais buñ délo ci ginnaw waji xam na la wax borom arab bi dañ ko lan motax bo duggé sa tol doñu ma sha Allah la quwwata illa billah kon lolu ab dogla bu la alcorane jox ki am alal mu yem ko bu mi pokere wu bo duggé sa alal ji yem la nel ma sha Allah la quwwata illa billah. Ok, ken amul katanou mayel yi kudul yalla nga delo lepp yalla boko defé rek alal jangal sokkali ko dinar mais bul ma sa fakk sa den ngir sa alal bul xeb nit ñi ngir alal bul ñaka nawlo ngir da nga am ci ñom amuñu jamais ya jalo Moussa wala fa mel lay mbokk ya ngi dugule mbokk salam aleikum mbokk mi ci ligne bi salam aleikum waaw koku assalamu alaykum mbokk mi assalamu alaykum waaw xamna man am bu sama technicien di deg mu jéssima sama technicien mo degé mu jéssima pour xolama téléphone bi parce que dama am jafé jafé ak dégg ték nit ñi ci téléphone bi assalamu alaykum wa sama technicien ma jéssé rek buma déggé ma jéssé ma pour xolama téléphone bi ma sha Allah ndaxit nit ñi ñi bëgg dugg ci mais amna jafé jafé ak joko ak ñom kon dal ma soxla sama technicien ci bu féké jéena wa rek mu ñëw sétul ma walu téléphone bi ma sha Allah mbokk yonni Yalla Moussa banu Israël dañ ko laaj ni ko kan mo fi ëpp xam xam mu ni man ma fi ëpp xam xam yalla tontu niko Moussa amna sama jam ci sama bir jam yi xamal na ko mala xamalul yow allah akbar yonni Yalla Moussa dafa am xam xam ba yalla wax ak mom sax nak wa kallama allah Moussa takliman yalla wax na ak yonni Yalla Moussa yalla lay wax yonni Yalla Moussa di deg ci nopam Moussa gis te limu am ci xam xam kenn amuko fi yani ko det Moussa mbiri demul non de amna sama ben sama jennoy sama ben jam ki sama jami xamal na ko luma la xamalul nang ko jige nak mu xamal la ci lim ko xamal ci xamalul ko xamul mul ko yow waye mbokk ba la ñoo sori na nga fas ni ni yeda Moussa nek yonent la yeda Allah Qadir nek yonent aussi dayo nek ñaari yonent yu seeni sharia bokul mais xissa bi bul ko degge ci bëgg doy dal xam xam delet dala wone mbir mi nek ko ci téré ndax xol ci Moussa ak Qadir lool de mbir mi ci ay téré la ma sa nek nak mom wax deug yalla ah yalla wa ci téré yépp bu ci nekul fuñu jëm bi yalla wax ci saaru wi sax saaru wi nga xam ci lako yalla di netle Moussa ak Qadir na la ko ubbe ah moy yalla moy xamal ni mom mo wacc ab jamam wacc ab terem jox ab jamam yalla subhanahu wa ta'ala commencement sa la wax alhamdulillah allazi anzala ala abdihi alkitab wa lam yaj'al lahu iwaja kon kay mbir mi Moussa genn ay terem nak sharia yi ramu ngay wuté mom yonni yalla Moussa ay yonni yalla Qadir ay yonent lan yo xam sen sharia mo bokul la ilaha illallah yonni yalla Moussa premier dajem ak yonni yalla Qadir lan mo xew mo reeru ko ci gal ci am pic ñew tonki ci du gal ga sepp ci ndox mi segi Qadir ni ko Moussa le pic mi mom lim wax ñu lay waxal ndax xamal mu wax pic mi li ñi xamal ni man ak yow sun ñaari xam xam buñ ko boole diko gam gam le ab xam xamu yalla day toll ne pecc mi lim tof ci geej gi moo toll sun ñaari xam xam yi lam fa bax la def sa geej ga di wund xam xam sun borom ci ab juñu bu neex dégg rek wa ma utitum min al-ilmi illa qalila kon nang ko ngol lu tuuti lan ci joxe yaw mi jox lu tuuti bul bakku legi nan yonni Yalla Moussa mbokk assalamu alaykum waaw waaw koku
Ah, sama papa, Imam Gallo Diouf. Waaw, ma lay dégg bu baax, ma lay nuy di la ziare Diouf. Waaw, Diouf, Diouf. Ah, Imam Gallo. Oh, sunu baay la di Imam Gallo Diouf, Mbaba Kër moo ko oddu. Waaye nañ ma jàppale ci téléphone bi, waaye sama baay bi ne mun naa ko de. Imam Gallo Diouf, Mbaba Kër moo ko oddu, di ku topp émission bi, waaye aussi nag di ku fees dell ak alquranul karim. Yonent yàlla Moussa bi mu àndee ak Khadir, lan moo xew? Moussa leen Khadir ndax doo ñëw nga jàngal ma ci xam-xam bi la yàlla jàngal, mu ne ko yow doo ma la muñ li may def. Yow ma ne yow duñ mën a def. Xam nga lu tax? Mooy li ma xam mun du xaj sa bopp bi. La ilaha illallah. Seulement li nar a ràññeeku ci diggante élève bi ak professeur bi mooy yonent yàlla Moussa tey dugg na école Khadir. Mais li professeur yi gën a bëgg la Khadir gën a bañ. Ak professeur day bëgg élève bu nangoo laaj ndax day xam ne kon élève baa ngi suivre, mais Khadir mii nag moom bëggul ku ko laaj, moom ku ko laaj lay bañ moom. Mun yonent yàlla Moussa benn charte moo am de, bu ñu àndee man ak yow bul ma laaj dara te waxuma la ko. Loolu mooy charte bi de, dégg nga? Mu ne ko waaw, mu ne ko nañ dem. Kon mbokk ñii loolu chartante mooy yonent yàlla Moussa lu mën a gis du ko laajte, day bàyyi ba keroog ñu ko jox ñu koy wax lii lu ko waral. Ñu nañ dem, ñu ne ak nañ dem ak bismillah. Ñu war nañ ci ab dëkk nañ ñëw traversé géej gi, war a traversé géej gi ndeysaan. Maa ngi ci 16 appels en naissance, mais ba léegi rek maa ngi am jafe-jafe ci wàllu téléphone bi. Xam naa lu ñàkk sama technicien bu ko déggee dina ma jàppale ci téléphone bi macha allah. Maa ngi ci insisté bu baax. Bu ko defee mbokk yi yonent yàlla Khadir asalaamaaleykum. Waaw kooku alo mbokk mi sëñ ka ak mbooj alo salaamaaleykum. Allo allo. Waaw kooku. Mbaye Mbodj Bilal. Ah Serigne Mbaye Mbodj Bilal ca Mbodjeen. Waaw waaw maa ngi lay ziar bu baax. Ñu ngi lay dalal ziar bu baax Mbodj. Di nga ñaanal rek famille bu jaaxle ak bu wér. Amiin Mbodj amiin. Si ko daal ci daal nga. Amiin. Waaye ñu ngi ànd ak ñu ko lopp ñu ko lopp bay laaj ci ku mel ni man. Ah. Dëgg de. Déedéet yombul kay. Wallahi wallahi. Wallahi. Ñu ngi lay delloo ziar bu baax sëñ Mbaye. Wallahi gëm nañ ko Mbodj. Ndax lu ñu wax moom sunu gan moom ñu bu baax a baax. Wallahi wallahi yow kay ak sunu bàyyi ke mele Imam Gallo ca Mbaba Kër moo ko oddu moom ci auditeur ci auditeur rajo bi ngeen bokk mais aussi ci auditeur émission bi ngeen bokk. Wallahi wallahi. Dëgg la dëgg la. Cheikh ñu ngi ñaanal ñëpp rek mooy kuy jubbi rajo bi daal ak kuy jubbal ku jubbi ñoom ñaanal ñëpp fan yu jubbi ànd ak ñëpp. Wallahi. Ak jubbi ak ciyaanga. Wallahi. Ñu ñaanal ciyaar bi di ko teg ci loxoom foog na neex a jàng ñu tax ñu ko waral bi ñëpp. Aha. Ñu ciyaar foog na neex a ci fay. Wallahi wallahi ñu ngi lay dégg. Di ko ñaanal di ko ñaanal fan yu jubbi ànd ak ñëpp. Amiin amiin. Boole bu am marché Canada ñu ngi ciyaar yi ñëpp. Waa Mbodjeen waa Anam waa fan yu fan daal. Wallahi amiin. Xanaa ci daal ñu ngi bàyyi xel bu ñu toll daal ñu ngi bàyyi xel. Dëgg la Mbodj dëgg la Mbodj. Foo toll yi jël wax amiin rek foo toll. Amiin amiin amiin. Waaw waaw ciyaareel Imam Mam Boka xam naa bu ñu mënee bu ñu solo waa. Sama xarit la sama rakk la. Waaw waaw jërëjëf jërëjëf Mbodj.
jërëjëf jërëjëf ba Serigne Mbaye Mbodj Bilal macha allah gis nañ ko non la mom dugg na suñu bay nañ di imam galo fele ci Mbabakar moko du assalamu alaykum imam galo juuf ñi ngi lay delo fay nuyo di la delo ziar juuf Wow. Alhamdulillah Diouf. Jerejef Diouf. Wallahi Imam. Amin. Amin Diouf. Wow. Imam Mbaye. Wallahi Bilal Mbaye Mbodj. Ay way jerejef way Imam Galo. Amin. Wallahi Oustad Ousmane Ngom wallahi jerejef sunu bay di Imam Galo Diouf gis ngeen ko mi fofu Imam ci Mbaba keur Makodu mom limi wax rek na ya ngi dolli mais man aussi non lamay dolle ndax xam xamam ci wattu alquran ak top gi mi top ak adim am ca man di japp li ngay wax di ci jaar ben par ben wax deug yalla lol tawfiq yalla la yalla na yalla guddal aw fanam gis ngeen ni mu wowe Serigne Mbaye Mbodj te mbojen dañi dakhakatu shaytané bobu mang koy nuyu lan moy lolou moy ki noddu mi ngi dakh shaytané ya gis deug bu xod bi Imam Galo Diouf yor han neena Serigne Mbaye Mbodj te mbojen dakhakatu shaytané la motax meccum noddu kuko yalla may nang ko sante de ndax ya nga dakh shaytané ndax yaronte bi neena sallallahu alayhi wasallam noddu kat bu setané déggé noddu gi day daw kon lool rek lañ ci ki xamna nak ma ngi djéggulu monsieur le technicien sama minute di mom djël na ci minute sama frère Oussal Mambokar 3 minutes kon ma ngi koy djéggulu kon mbokk yi qissa Moussa Aqadir inshallah bu ñëwaaté aduma ji di ñëw ak qissa Zulqarnain inshallah ci lañuy def sunu thème yalla na yalla defañu tawfiq defañu taysir di sen mbokk ma mor mbengi fi ci radio gindiko fm ando ci technique bi ak seigne ismaïl djéju muy jall ci radio gindiko fm mais aussi di jall par internet zeno fm waye aussi mako don jallale par youtube ndaxit nako ñep baye xel radio gindiko fm mi ngi yëngatu ci walu compte youtube nako ñep daw diko xam